Assalamu alaikum. Togu ya isa mo ñew di len nuyu di len ziar di len jox sen waccu way di len ñaanal jamm ak salat te diko sakku ci yeen ma ñewon nak tay ji indi len lassi banane defon nañ lassi mango tay banane lañu indi tay xam nga banane dafa am tay amna surtout jeeg bu gatt bi banane jeeg bu gatt bi mom ñu ci marché bi gis na fi bari na top motax ma daldi defar ben sow bu neex muy lassi muy ben recette la nak bo xamné indi ñom ñoko ñokoy gën di defar waaw mais dafa neex trop de ce fait toujours damay bëgg di defar lassi surtout ci tangay bi machallah li dem ci recette bi nak gis ngeen ko def na ñetti banana daldi def glace ou tindal sa glace togn ba mu sew rek tek na li gis nga ki si wo 1 litre bi la waaw so jinde ñeugu 500 gram man suma ko jinde ci ecolé bu mu né am ecolé bu bañ wex mu lewet waaw bañ forox nonu da ci dem boko amé man nga ko défar man gloria la jël bu la nexé jël kawlé wala yenen méw rek def na sucre vanillé amna sama ndox mu sédd guuy mango tay mom dañuy def lassi banane ci tangay bi nexna da di rafraîchir yaramé touti nan ndox mu bari waaw ñu commencé recette bi ci bismillahir rahmanir rahim ma tojal len ko ben par ben ba mu jeex tak legui gis nga dagal na ñetti banane yi ba pare li may def moy daal ci def sow bi recette bu gaaw ma sha Allah ara du yagg daal ci def banane bi di mixé ñetti banane la def si wo 1 litre de lait kay so la di nak té mixé allez gis nga def na glace bi ak mew bi dama ko don filmer mais dafa recc def na glace ak mew mo nek nonu ñu dal di ko tek mixer wa glace bi mew bi ak sucre bi yepp dug na ci bir mo nek nonu mixer nañu lepp banane sow sucre mew pat mew bu mat nango ñi lay mel ñu dal di ko sorti dal di def suñu glace ko yaay set nak bu la nexé nga def bu fat bu la nexé nga gën ko oyofal mais man ni bax na légui ni li may def moy dal di ko sorti sama bol mo nek ni ya ñu daal di def nak suñu sucre vanille daal ci toj glaçon yu sew daal di servir ay gis nga lassi bi mu paré di nga gis mu ngi def ay bulle yu sew li mo lay won né frappé nga ko bu baax ma sha Allah li ñuy def nak moy daal di ci def glace bu dé da nga bëgg mu yor defal glace bu bari ma sét ngok def sama glace sani ci quelques gouttes de ubi bouteille bi ngay di gis la def na glace bi la sed rek xalé né nañ bi mo ci dak fleur d'orange bi ak sa dañu xelli touti ben ñu def essence vanille ben ñu def fleur d'orange bi gëna kenn ñu def fleur d'orange am la leen conseillé daal di ñëw nag servir ko ci verre yi présenté leen ko ah seen lassi à la banane paré na macha Allah dagat tuuti banane benn morceau bu ndaw rek la wàññi woon dagat ko noonu daal di def cannel ci kaw mais neex na trop essayé leen ko neex na trop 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 trop
waaw def leen ci fleur d'oranger bi nag moo dàq moo gën a génne xam nga soow moom fa ànd ak fleur d'oranger neex na lool defar leen ko neex na si tàngoor wi ma leen koy yekkal yéen ñëpp te ñuy xaar yeneen togg rek insha allah far na am na mousse mu ne am mousse bu neex mel ni glace insha allah.